auzubillahi mina seytaani rajim maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal yéen ñëpp di siyaare sëñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëñ Abo moom sëñ Falilu yàlla na fi yàgg loolu te wér di ñaanal sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu ndax gis nga matt mi niñ ko doon waxee rek moom mooy matt Kazu Rajab bi ñuy yóbbul sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu at bu jot ñu di ko yóbbu ñu ànd ak mbooloo mi ak jëwriñu fédération bi sëñ Mor Diouf ak daayira yëpp rek di sant yàlla bu baax ndax liggéeyal sëñ Touba nii la ndax tey mbooloo jugee na côté bu ne tey ñëw fii ñiy liggéeyal sëñ Touba sëñ Fallu nag ku ne am na sëriñ waaye ku jàq woo ko tey foofu lañ nekk tey fii ci Kéré Mbay di fi déparé di jël matt mi di ko yóbbul sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu mbooloo mi fi nekk góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi gërëm ñëpp ni wax leen ne leen lii ñuy def yàgg nañ koo def ànd ko caméraman yi baax yi ndax tey jëwriñ yu ne teew na fi waa koñ bi kenn desut li may wax waa Kéré yi jërë ngeen jëf ndax tey buñ ñëwee ngeen dalal ñu di ñu jàppale tey mbooloo mi génn loolu dañ koy sante yàlla kon ñu ngi leen sant bu baax di gërëm presse bi fi nekk yëpp nag ndax nii rek lañ koy ànd ak ñoom saa buñ ñëwee rek ñu ñëw kon yàlla na leen yàlla fay taxawu leen ndax tey bu ma limee damay juum waaye bu ma tuddee jëruñu fédération bi rek baax na ndax ku ne am na sëriñ waaye ku jàqwoo sëñ Fallu Abdoulaye Seck Croix-Rouge ñu ngi koy sant bu baax tey sécurité bii fi ñëw doomi Bawol doomi Mbàkke moo fi ñëw tey ànd ak Mansour taxawaay bu am solo kon loolu yokkute la ndax amu fi woon waaye góor yàlla yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi leen wax ne sëñ Fallu moo jubóog suñu borom sëñ Fallu ku mën a faji aajo la kon yàlla na yàlla faj suñu aajo ñun ñëpp da ngeen ànd ak teg ak teey rek te dal bu ñu dem nañ dal bu baax bu kenn tooñ kenn bu kenn yàqal kenn ndax addi ji kat buñ ko liggéey ay weer dajale ko jox di ko jox sëñ Abdou Karim dañ cee war a sant yàlla bu baax a baax kon matt mi addi ji matt lañ koy def liggéeyu màggal gi Kazu Rajab matt la matt rek la ñuy jël di ko yóbbul sëñ bi sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu mbooloo mu bëri ñoo fay teew tey matt mii tey bokk nañ ci li ñuy jël di ko taalee bernde yi di ko jox doomu aadama yi te mu sori lool jafe lool waaye murid yi moom yàlla dimbale na leen tey xéewal gi lu mu gën a sori rek dañ koy am ndax lépp dañ koo teg ci liggéeyal yàlla rek liggéeyal yàlla nag mooy ngërëmal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa xaadim rasul mi mu tudd da koo jaayante ba am ko kon xaadim rasul yombut ci kaw xaadim rasul yu ci lay murid yëpp di sante di jaajëfal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ndax tey ku am dara ci yoonu murid rek na ko sante Cheikh Fall maa ngi sant ñëpp bawuma kenn di gërëm ñëpp di ñaanal sëñ Abdou Karim jàmbaar ji waaw sëñ Abdou Karim moom buñ fa àggee moom beneen mbir lay nekk ndax daanaka sëñ Baara Ndiaye mii laay wax saabu jot bu ma toogee sëñ bi lu muy wax du ma ko dégg Baara de ma ko jottali loolu saabu jot loolu laa ko wax ak ñoom Baye Fall Dieng mi ndax xam nga kilifa gu toll ni sëñ Abdou Karim tër bi ay waajuram ak ay kilifaam ba am ngërëm di la liggéeyloo mbooloo mii ñëw fi góor ak jigéen mag ak ndaw ak waa asaabul jannati yi fi ñëw kon nga xam ne caaxaan taxu leen jóg borom mi bejjaawe fi ñëw borom mi fullaa fi ñëw ak borom mi fayda ndax ku fi ñëw ci mbooloo mi ku gën a tuut rek góor yàlla la man loolu laa jàpp ndax Cheikh Fall nee na doom ab liir buñ ko ngéntee ne ko tëf tuddee ko tur mu ne ca murid yi la bokk kon murid bu ndaw bu mag néew fi jëf dong fi ne te Cheikh Fall nee na fala ko folli dafa ko dindi nee na ay araf mu yóbbu ko liggéeyal góor yàlla moo koy may wala ko yàlla gërëm mu ne lagg leen ngeen liggéeyal sëñ Touba kon loolu rek ci lañ nekk góor baax na jigéen baax na lu waay jëf yaa ko moom nan takk bu baax ni ma ko waxee nan takk bu baax tey joxe addiyee tey bëgg sëñ Touba ndax ñun lenn rek lañ fa am mooy sikaratul yàlla jàng xasaayid yi gërëm sëñ Touba kon ñu ngi gërëm Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi sant sëñ Touba ñu ngi gërëmaat sëñ Touba ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi gërëm sëñ Touba ndax mënoon nañoo dem ci ay fans club la neen waaye fans club gii ñu defal mooy fans club sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yaakaari jaami tey ak ëllëg kon nañ takkuwaat bu baax ndax aduna dañ fiy liggéey yomal xëyaam la ñuy fayoo nañ liggéey bu baax ndax la ñuy liggéey di ko yóbbu du doy te boo fa demee sëñ Abdoulaye nee na amul yóbbul ma say bagage kon nañ takk bu baax lu waay jëf rek na nga ko xeeb caméraman yi ñu ngi leen sant bu baax ki nga xam ne mooy Matar Ndom ak seenam bi fi ñëw ba pare nekk jëwriñu Espagne ñëw na fi Modou Diouf mi tamit yor focus actu di ko baax doon koo xam tamit fu ñu taxaw rek mu taxaw fa ñu ngi koy sant bu baax sëñ Xaadim nag mooy ndeyi liggéey bi moom Xaadim Ndiaye mii moom mooy ndeyi liggéey bi ndax vidéo yi ngay gis yëpp ñu yàgg koo génne moo koy génne moom Xaadim mii ku fi ñëw rek da nga ko fee fekk te moom ndeysaan muy ku baax yàlla na leen yàlla fay ndax li ngeen di def seen yi lu baax rek ngeen ci jëlu leen ci safaan te joxuñu leen dara waat naa ci yàlla fayuma leen ndax ku déplacé seen YouTube da am na loo koy fay ki nga xam ne mooy Cheikh Faye daa fi indi drone beeg bagage yi tey otom daa paan moom gis nga ko
day jugee Dakar ma war koo fay ay millions bu ñëwee addiyam la may jox defal na ma ñaari affiche nee na jox na ko petaaw bi kon yéen seen yi ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm yàlla ngeen am gërëmal sëñ Touba subhaana rabbika rabbil ashati amma yasifoon wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Serigne Modou borom baax yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon Modou Serigne Modou Bousso yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon e waay Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon Serigne Modou Fulor waay yow yaa taxani woon yaay satub damel waaw yow yaa taxan wax leen mooy satub damel waay Alburi mooy sa maam waay Alburi mooy sa maam ay waay loo songu dang ko daan yaay satub damel waay ay waay Alburi mooy sa maam ay waay sa maama bënu bu teen awaaw waa Jolof di ca naan Serigne Modou sa maama bënu teen wax leen waa Jolof di ca naan wax leen sa maama bënu teen waa Jolof di ca naan jàmbaari Baye Karim Serigne Modou borom baax yow yaa taxani wax leen Serigne Modou borom baax jàmbaari Baye Karim Serigne Modou borom baax yaay seetum damel waaw yow buur mooy sama sama ma bëndu teen Serigne Modou waa Jolof di ca naan Cheikh Modou sama ma bëndu teen ay waay waa Jolof di ca naan nee leen mooy seetum damel waaw Serigne Modou borom baax jàmbaari Baye Karim wax leen Serigne Modou borom baax ñaanal yàlla def lool Serigne Modou borom baax jàmbaari Baye Karim nee leen yaa taxani woon yaa taxani woon Serigne Modou borom baax yow yaa taxani woon yaa taxani woon yaa taxani Serigne Modou borom baax yaa taxani waa Aliou
hay sareet yeeg oto yu ndaw yeeg yëpp moom mii la. alkal moom mii la de. at mu jot nii la koy defee mooy màggalu Serigne Touba ak màggalu Serigne Fall. dëgg la yàgg na am de yàlla gën a yàgg. ay ginaar yu indaale. am na ginaar yu soxna bu Fall indaale. waaye dàq jàpp la. waaw dàq jàpp. dàq jàpp. dàq jàpp la. dàq jàpp mooy. waaw dàq jàpp waaw yooyu nga xam ne njëkk yi jatara yi nga xam ne. mooy yi mën a teel a yeewu fajar rek. yi nga meen rek yi nga xam te miin ko rek. jàpp na daagu jàpp. alhamdulilah jërëjëf Mbacke. Modou Fleur sëriñ bi nee na sa matt mi nga indi doy na waar de. alhamdulilah boo boolee ay ganaar yi day gën a baax rek. jërëjëf. jërëjëf. li Kéré Mbaye lañ doxee ba fii. ba yegg si fii. waaye nag day sa maam ji baax ji soxna Kayel damaa mës a dégg nga nekk li ne dafa mës a ñëw bi fekk ku tedd gi sëñ Fall fekk ku mu yanu bool yi ànd ak mbooloo mi ba ma dina booba. loolu nga nee na maam Amadou Faye la. moom la moom Amadou Faye la. mooy waajur si Mamadou Faye. waaw kooku la. micro bi sax mu jot si nee na soxna Gayel lu ci bëri bu ma saan togg ndaw yi ba war ko indi sëñ Fall daawul ñëw ci jëmmam nee na sëñ Amadou Faye mooy ñëw sëñ Amadou Faye borom këram moo daan ñëw. sëñ
sëñ Ahmadou Faye nag moom mos a ñëw fii Touba fekk sëriñ bi nekk Madina Mbooba waaye booba nawet la. mu wàcc ci gaar bi laajte ko rek ñu ne ko sëñ baa ngi Madina Mbooba. mu wàcc ci gaar bi laajte sëriñ bi ñu ne ko sëñ Fallu mi ngi Madina Mbooba. booba nag dëkk bi réew melu nii goudron yi jaar ay kii ba jaar wuti ndar wuti mbar. nee na booba réew mi melul nii de goudron yi jaar ci wuti mbar. wuti yoon yu mokk yeeg oto yu bari yi boobu amul de. yoon yu mokk yeeg oto yu bari yi boobu amul de. booba yoon wi ñal rek fi am ak ñax mu bari. nee na booba yoon wi ñal rek fi am ak ñax mu bari. dafa ne booy dem Madina boobu da nga daanaka da ngay jubal rek. nee na booba booy dem Madina boobu da ngay jubal rek. jaar ci àll bi rek jubal. jaar ci àll bi rek jubal. bàyyi ko woote. booba la fi Amadou Faye jaaroon ak bool yooyu. nee na booba la fi Ahmadou Faye jaaroon ak bool yooyu. booba doxee fi yow man di wax tey jii. sëriñ bi daal ni mu ñëw. dellu ci biir. ni piis. na nii bunt bi ubbi. daal di génn ci kees gi. fekk sama maam boobu mi ngi rangale bool yi ci kanamam. boof boof leen. ñu àndaloon ñëpp. boof ci gannaaw. sëñ bi di nit ni ndab yi. di nit ndab yi ba lépp jeex. mu ne ko Amadou yaa def nii. Amadou noo def. da nga wàcc ci Touba rek ñu ne la maa ngi fii. da ngaa wàcc Touba rek ñun la maa ngi fii. nga daal di yéen jëm si nii. nga daal di yéen rek jëm si nii. te fekk na fi muy dem mu ngi ñebbi def ñebbi nawet yooyu di taw. fekk bi muy dem boo mi ngi def ñebbi nawet yooyu di taw. koo xam ne Ndakaaru nga dëkk xamoo luy loolu. koo xam ne Ndakaaru nga dëkk xamoo luy loolu. moom sëñ Amadou na ko waaw Mbacke jaral nga mënu kooku de. te sëñ Amadou Faye moom ni mu xamanteeg sëñ Fallu. te sëñ Amadou Faye moom kat ni mu xamanteeg sëñ Fallu. dafa demoon Yaraax. dafa demoon Yaraax. wàññi ko di ñibbi. wàññi ko di ñibbi. jaar ci gaaru Colobane bi. jaar ci gaaru Colobane bi. fekk sëñ Fallu wàcc foofu ci saxaar. fekk sëriñ Fallu wàcc foofu ci saxaar. tasanteeg timis jot. tasanteeg timis jot. mu sëñ bi di ko julli foofa. sëñ bi di ko julli foofa. ñi mu àndaloon topp ci gannaawam. sëñ ñu àndaloon topp ci ginnaawam. bëgg sëñ Fallou rek. xam naa Amadou Faye xool sëñ bi ñu solo sarbet beeg kaala geeg ak gàttaay bi. ak garabu cawal bi teg tur dara mu xool ko. mos sa gis rek ku mel ni. góor gi dem rek mënut a dem. mu wàññi ko waat. ñëw toog ne ba sëriñ bi julli ba noppi. mu ñëw nuyu ko. laaj ko nu mu tudd. sëriñ bi ne ko man sëriñ Fallu laa tudd. mu ne ko bàyyi koo fan. mu ne ko Touba. di doomi sëriñ Touba. kii jooju waay. nee na maa ngi fay boowal daal dem yoonam. dem jot na. dem daa jot de. mat na. lay mbàkk dem jot na. toog. mu ne sëriñ bi fooy jëm nii. nee na daal xaw ma kër Masay na fa lay dal. mu ne ko dama bëggoon dal ci man ñaanal. suñu amoon fee nag mooy lay sëñ bi dama bëggoon nga dal sama kër ñaanal ma. sëriñ bi daal dina ko al kër diw bi ma jëm daal ci ay dal. kon moo xamul na kon bu subaa danaa siyaare si. te mosu koo gis keroog boobee ci tiwis jooju la ko mos a gis. ba mu demee nag mu wax ko soxna Gayel.
demee ba ni mu ko gisee ak nam wax rek yëpp. leen ni nuñ demee nuñ ko gisee ak nuñ wax lépp. nee naa ko nag bu subaa maa ngi siyaare may xool. nee na mu wax ko ne bu subaa naa la siyaare si ak soxna si. nee na ci suba si ñu defar ndab yu baax yoo xam ne doy na kii man. daal di dem siyaare ji ko. nee na bis boobee ci lañ jébbalu ci moom. nee na bi leen suñu tool yi bis subaa nee ma toggal laaxu caaxaan waaye indil ma ko fii. nee nañ fekk ñoom yi di ceebi jën yeeg yooyu. sëñ mënu koo lekk. moo tax mu ne leen na ngeen ma toggal laaxu caaxaan. moo tax sëriñ bi ne leen bu subaa na ngeen ma toggal laaxu caaxaan indil ma ko fii. te suba sa nag ñu togg laaxu caaxaan bi. waaye def ci ndawal ay gàtt. waaye ñoom dañ cee def ndawal ay gàtt. toggaale ko mu kii. toggaale ko mu kii. te suba sa ñu ñëw indi ko. sëñ bi xool ko ne waaye waxuma bii laaxu caaxaan waay. sëñ bi xool ko ne waaye waxuma bii laaxu caaxaan waay. bu ngeen demee da ngeen ciy def laaxu caaxaan boo xam ne dañuy def kee say ñebe. da ngeen laaxu caaxaan dañuy def keccax def ñebe. dañuy ci def sëb. ci géej waay def loolu bu ko subaa ngeen indi ko. sëñ bi ne leen yóbbu leen bu ngeen demee ngeen barkeeloo ko toggal ma lii ni ma ko waxee. nee na fekk pulaar bi ñuy jaar dem ci la néegi sëñ bi nekk. nee na am na ñoo wax ne am na ci néeg boobu fa la ñoom suñu mboolu bu sëñ la ñoom toogal. laa ilaaha illa ak gaa ñi sësoon ci sëñ bi. nee na bi ñu yóbbu laaxu caaxaan ba tolloo ko suñ mbokk bu si dégg nekk. sëñ bi leen na jaar lii moom kay jàll. ah sëñ Modou ngoog. laa leen koy jox ñoom. nee na yoon woowu ñu gisee Sëriñ Fall ak melokaan woowu ñu yor moom lañ tàmbali Sëriñ Fall. ci Mbakke di gën di bëgg Sëriñ Fall di ko gën di bëgg di ko gën di gëm di ko gën di liggéey rek. rek ba tey jii mii nii soxna Gaye li muy leeral moo nekk moom mi mooma maam lay wax Modou. mooma liggéey bu ne soxna Gaye defal na ko Sëriñ Fall. feeñ na tey de feeñ na tey kay. feeñ nañ Moussa di ko jox xaalis di togg yu bari. saxaar gi daan jógee Ndakaaru di ñëw Touba daan ci biir waxo woo xam ne togg gi Sëriñ Fall la ci daan def Touba Dakar. nee na woo yu toggal sëriñ bi rek moo ci ne ba fees del def na ko ba tey. nee na ay doom yu jigéen ñi xam ne doon magi soxna ma ko fay. ñoom ñoo mujj def bu ñu màggalee ba am ñaari fan. ñu wut nag def ko ay ndab dem jébbale ko. ñoom noonu lañ mujj di wéyee la loolu. bu ñu saa ñëw nag kër soxna may dara xëy na dara. nee na ñoom jigéen ñi am yaram loolu ay fonkal la ñu am. ñu daan bokk lu ñu sol niroo. nee na ñoom dañuy toog fii ñu toog fii Ndakaaru lañ dëkk comme ñu génn ay léegi lañ. léegi la ñoo murid waaye nag Sëriñ Fallu de moom xam nañ ko bëgg nañ ko. dëgg la. waaw noonu lañ daan doxal. ba ni ñu fi jógee noonu lañ daan doxal. am na ci kenn koo xam ne kii sax moom
mooy ca Magal soxna Magal. nee na am na ci koo xam ne moo ci magoon soxna Maguette Ngom. moom nekkoon na fi Madina boobu moom xam na ko. nee na moom nekkoon na fii sëriñ bi Madina boobu moom xam na ko. am na fukki at ak juróom ci loxo sëriñ. nee na am na fukki at ak juróom ci loxoy sëriñ. Tubaarkalla. fi dewoon. bu benn bis la ko tuddal waaye am na saraf yu ma tuddoon sama ndey. nee na ba benn bis la ko sëriñ bi ne. yow de am na sarak yu ma tuddoon sama ndey. kooku anamu. kooku anamu. fekk sama ndey bi sëriñ Fallu dem Màkka. fekk sama ndey bi sëriñ Fallu dem Màkka. la gane la àdduna. gane àdduna. mu dal ci sama kër maam fa la doon waajee. mu dal ci sama kër maam fa la doon waajee. soxna si gane àdduna. soxna si gane àdduna. mu tudde ko maam boobu. mu tudde ko maam Awa. muy sa waajur. Tubaarkalla. mu ne ko waaye saraf yi ma tuddoon ana sarak ji ma tuddoon sama ndey maam Awa Bousso anamu. boobu maam Bousso mu nga Côte d'Ivoire. ci kër Alaaji Madoun Cissé. nee na entrepreneur bu mag la woon bokkoon ak sama maam. fa la newoon. soxna sëriñ bi jël ab lim jox ko soxna Maguette. ne ko yow de yeewi naa la. boo demee sarak jooju. ma tuddewoon sama ndey. nañ ko fas indil ko fii. wax ko loolu. alhamdulilah. nee na fekk soxna si ma nga Côte d'Ivoire booba télégramme moo am booba téléphone yii ñu ko garam amoon na Telegram. telegram am na soxna si dañ ko def ci bato rek daf ko ay adresse ba mu agsi bu ñëwee soxna Gayel jël lu toll ni la sëriñ bi yónnee woon boole ko li sëriñ bi yónnee woon yónnee ko sëriñ bi jox ko ak soxna maam Awa Faye loolu moo indi soxla Awa Faye fii nee na sama ndey dégg naa ci dégg-dégg bi ñëwee fii léegi daf doon lamb sàkket yi di xool ba xam ban matière lañ ko defaree. boo xam ko. nee na boobu la ko waral mooy xamut sàkket mooy lan mos sa gis sàkket fii la ko njëkk a gisee. waaye nag loolu lépp taxul. déedéet. nee na gone goo xam ne Ndakaaru nga juddoo sa ndey bari xaalis. ñu xëy jëlee la Ndakaaru indi la fii nga xam ne sàkket sa xamoo ko te yow mosoo dellu ginnaaw mosoo yox yoxi boo xamul. nee na sëñ bi nee na lu ko jaaxaloon la soxna ma Awa Faye. cey sëñ Fall firi nga ko tey de. barka borom Tuuba. nee na soxna ma Awa Faye ku baax la woon ndax man daanaa jaxasoo moom. ku baax lool daanaa jaxasoo nee bi ma jàngee ba ñu bisi am na waxtu yooyu maa ngi moom rek ñoo ne ci kër soxna Mbaye yàgg nañ fa lu bari nag ma nekk ak moom. waaye man sama jëm boobu xam naa ne bu baax jikko la. lool lool ku bëggoon it waa kër Serigne Touba bëggoon waa kër Serigne Fallou ñi lool moom daal lu tënku moom daal ku baax la woon mu piir la woon lool ku rafet jikko la woon. amin yàlla na ko yàlla yërëm amin amin Mbàkke yàlla ko firi fan Mbàkke desa barka ba. yéen ñëpp baax rek a leen fi tax a teew. dëgg la Mbàkke. baax rek a tax ngeen mel nii ngeen mel. walaay Mbàkke. baax rek a tax ngeen def li ngeen def. baax rek la may li yéen de. sa baayanu baaxal nee na man daal bëgg naa ci yéen amin ndax li leen tax a ñëw fii ci Ndindy mooy da ngeen a xam li yàlla def ci Serigne Fallou Mbacké
ba noppi ngeen nangu walay bakk moo du fen de loolu rek a tax ngeen ñëw fii góor moo tax nag nu di leen bëggee boo demee ci kër njabooti Sëriñ Fallu yëpp ña fay dem moom waa kër sëñ bi ñooñee dañ leen di bëggee ndeysaan ndax ci bëgg sëñ Fallu rek ku bëgg Sëriñ Fallu rek sëñ Fallu ay njabootu war ka la bëgg yéen daal kon baax ngeen mën a fi bakk da nga gën nee na bu ngeen demee mbaax gii ngeen yore ngeen yokk ko rek nee na mbaax gi nag ngeen ko yokkee mooy jaamu yàlla yi rek war ka la yaa ngi ci loolu day bakk yow nit koo xam ne kii daal dangaa def Sëriñ Fallu muy sa xarit ci sa waay ngay jógee fu ne di ñëw Ndindi gii di ko seet si boo delloo jaami yàlla yi nga xam ne yàlla daf leen a bind ba noppi bëgg leen na nga leen di teral yaa ngi ci loolu yow bakk yow nee na loo xam ne li fu ko waaye defee rek baax na góor waaye nag ku bëgg Sëriñ Fallu ñëw Ndindi nag yaa ci raw kooku moom waratu toroxal benn doomu aadama warta bañit benn doomu aadama warta ñaawal benn doomu aadama tey bakke yaa ngi jàngal de ku xaritoog Sëriñ Fallu def ko sëriñ koo gis rek danga koo war a teral bakk yaa ngi yow di ko bëgg di lewet ci moom di ko wax ju rafet di jëfalante moom jëf ju rafet war ka la Sëriñ Fallu daal ku ko def waaye kenn waratu la ragal cey ci say melo bu ngeen demee daal nee na loolu na ngeen ko def bu baax rek ci bakk jërëjëf bakk Sëriñ Fallu daal lool dund ak Sëriñ Fallu gépp yërmande la ak terle ku ko waayoo doxin wu mel ni wii ma wax rek moom nga war di dox moo gën bakk man daal maa ngi leen di ñaanal daal lin bakk ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér yàlla na nga fi yàgg ci wér ba yàlla sàmm leen amiin ngeen yegg fi ngeen bëgg a yegg amiin yaa amin balay sa amiin amin amin bakk amin amiin amiin alhamdulilah kon kay am nan ko ndax Ndindi gii ngeen di ñëw dëkk bu tuuti la waaye barab bi gënal sunu borom ci kaw suuf Ndindi gii ci la bokk ndokk ba ñëwee te li ko waral déglu li waral Ndindi bokk ci barab yi gënal sunu borom bu wér Sëriñ Fallu moo ko fi def ndax bu dee jàng alxuraan du yëngu bu dee julli bu dee woor bu dee jàng xasaay moom rek laa bëgg sëñ Fallu rek bu dee fekk ku néew doole tey ami soxla nga dimbali ko loo ci xalaat rek amiin Sëriñ Fallu def na ci lu ko fii ci nit yi walay bakk wax nga dëgg wallaahi moo tax Ndindi gii nekk dëkk bu am solo yéen ñi fi yàlla indi nag di leen fi indi am ngeen tawfeex ndokk mbakk loolu ndokk rek la amiin ndokk waaye lépp yow la amiin Mbacke amiin toogaay bi gàtt na xat na am solo
toogaay bi gàtt na xam na waaye man doon lu bari ay njariñ kay Mbàkke njariñ déglu xam naa ne day toogaay bii am na lu man daal loolu kala balay nee na toogaay bi lu mën a jëriñ ku ko toog ndokk ban toogee nee na am xam ngeen daal am ngeen dimbalul yàlla amin loolu de Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nee na yéen ñëpp ngeen marché talal mu ñaanal leen Mbàkke xam nga yàgg fi loolu yàlla na Mbàkke fi yàgg ca wér nee na ñaan gi mu leen di ñaanal déglu leen ko bokk déglu leen nee na ku nekk na fas ñaan gi li mu bëgg tey wax amin nee na bu na fay ngeen yëwee sëñ bi si mu du fa loolu am na kàddu yu bëgg na jàllale de yu bëgg na jot li nee na bisimilah sëñ Modou Fleur nu ma see déglu fii sëriñ bi daane la kàddoom sax nee na Modou Fleur lu mu bëgg a jottali ndax li mu war a wax wane na ko ba noppi dëgg la waaw kenn al fi'lu qabla al kalaam day seere kilif jiglaw rek nee na matt mi nga xam ne lu waaye togg ci màggal gi waaw Modou Fleur waay te defe naa màggal gi day togg rek la laaj waaw Mbàkke carrément noppi ci Modou Fleur ceeb bu neex a tufi waay sa daal waay bu nu toog nag yow nee na ceeb bu neex a tufi daal mat na aw góor Mbàkke Mbàkke du ko leen yàgg na am yàgg na da ngaa waxoon ni fasante kóllëre moom mi ngi koy dox bu baax. waaw Modou damay jégalu ci kàddu sëriñ bi fi ma koy jëlee danga maa woo bëgg démb ni ma fas naa yéene ajjuma damay dem ci sëriñ bi yóbbul ko matt mi bëgg nga teewe ko may la fa loolu yaa mu yóbbu fu ma sawar a dem fu ma miin te na ma ko lool màggal Tuubaa ba léegi sa tànk jaru fa li ko waral Mbàkke li séq maay mooy yow ko yu mu rët ko yu ku nekk teraanga ngay yeewee sa gor ko yu mu tiit bi nga may yow màgg dama tiit màggam léegi jaratuma fa Mbàkke waaye mu mi lay seere ni Mbàkke wax nga wax ji jëf ji leer na nañ waaye mi la seere ni lii mbooloo mi ci ginnaawam di ay mag di ay ndaw di ay góor di jigéen jaayante gi yàlla jëmmi Seex Ahmadu Fadal sa ñëm ji matt mi bu ko jàppee ñetti weer yàlla mboolem waaye foore mboolem àll bi mboolem ku yàlla dogal nga bokk ci mbooloo mi li sa yéene ci tàmbale ca gaasuwaal ba ba ca añ ba ca teraanga ji ñëpp ñu ngi koy def kon nee na mbooloo maa ngi nii Mbàkke nee na nga ñaanal leen ci dara jee Seexul Xadim barke balaa ji fal sa baay ba ñu yàgg la fee fekk yàgg la indi xéewal gi dara ji Sëñ Tuubaa nee wax ji mat na sëkk yow la nga wax rek moom Mbàkke li dàq ci jotaay mooy waxoonu sa bopp jàngalu sa bopp tey boo dégg mi leer maa fay tëggu ko wéyu ko ci ay jëf déedéet yéen jigéen ñi yéen la bëgg a dimbali ngeen góorgóorlu ku ne ci barab di sëy boo delloo jaayanteel teg la xasaay sëñ bi jox nanu wax nanu cax nanu yow kàddu gàtt laay wax sa liggéey bi yonent bi daa xëy benn bis ne day def permanente ànd ak Abou Bakrin ànd ak Seydina Ali ñu yor seen ab gàtt ak seen cin déglu leen xisa bu gàtt la am solo ñu yor seen cin ak seenub gàtt dem ci àll ba permanente lu am solo la ku baax ki laa wax de ñu àgg ba ci àll ba ñu war a xool kenn ku ne li mu war a liggéey ci gàtt bi ngir ñu xéwloo ko ma ne sa matt mii wax ju gàtt laa ci wax sëñ bi tënk na lépp waaye yonent bi daa xëy benn bis di def permanente ànd ak Abou Bakrin ak Seydina Ali ñu yor seen ab gàtt ak seen cin te yóbbaale wuñ mat ñu àgg ba ca àll ba toog ba ferankulaay xam ne ñoom def nañ kat lu gën xamul Seydina Abou Bakrin ne àll ya safuha maa koy rendi Seydina Ali na àll ya salquha maa koy fees yonent bi na àll ya jamhul xatab maay taxani jërëjëf kon yaa taxani sëriñ Fallou mi ñu war a teral ginnaaw suba liñ ko war a teralee
muy bernde yi yaa taxane liñ koy toggee moo taxani ànd koog mbooloo bi jërëjëf. nee na ko yaa taxani nee na ko yaa taxani yaa taxani Modou Fleur yaa taxani. Modou Fleur yaa taxani yaa taxani. yaa taxani yaa taxani Modou Fleur yaa taxani. yaa taxani yonent bi dana lay sëñ Fallu la cëpp. borom dindi borom xaayira Baye Karim yàlla nañ fi yàgg ca wér. Baye Karim yàlla nañ fi yàgg ca wér. nangu leen ñaan bu nappee lu génn. Baye Karim yàlla nañ fi yàgg ca wér. waaw waaw Alaaji Fall Baye Karim yàlla nañ fi yàgg ca wér. Fleur jatara tey def na sa mbir de yaa taxani te nan la de. moo doo yaa taxani moo doo yaa taxani yàlla na yàgg a taxani yàgg nañ sëriñ bi amin wax nañ amin raay leen tamay sëriñ bi mu génn Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon Aysatu damel be yow yaa taxani woon yow yaa Aysatu buur yow yaa taxani woon wal ma satu damel bi yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon Serigne Modou borom baax yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon jàmbaari Baye Karim yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon Serigne Modou Fleur waay yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yaa taxani woon la ilaha illallah yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon yaay Aysatu damel biir yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon Serigne Modou borom baax yow yaa taxani woon Baye Karim Fall nee na yow yaa taxani woon